94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà ñu ngi nuyu sunu mbokki abonné yi gis nañ partage yi gis nañ sem ni gis nañ commentaire yi xam naa kenn ku nekk nag la nga sentir man chaque jour loolu laay wax rek voilà ndax kenn ku nekk li nekk sa xel loolu rek ngay commentaire voilà fi sa xel toll loolu rek voilà xam nga ñi nga xam ne dañuy nekk ci kaddu gi ñu dëpp leen caméra yi ñuy wax ñooñu moomuñu scène bi xam nga ñan ñoo moom scène bi ñuy def commentaire parce que chaque jour foofu noonu ay borom xam-xam ngay gis yoo xam ne ni vraiment dañ lay indil ay commentaire ak di la dolli ci réew mi ak ñi nekkoon ci réew mi ak ñi nga xam dañ doon yàq rek nekk ci réew mi di yàq rek voilà di def lu leen neex voilà façon commentaire yooyu noonu day ñëw parce que mënoo xam lépp mënoo indi lépp tamit mënoo wax lépp rek voilà chaque jour saa soo defee vidéo da ngay gis borom xam-xam boo xam ne dana la indil ay commentaires yoo xam ne da ngay kontaan voilà mais nag da ngay gis ñoo xam ne dana indi commentaire yoo xam mais noonu la adduna bi mooy déroulé noonu voilà foo dem rek monde bi yëpp noonu lay demee quoi voilà kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax ñii ñuy tudd ñëpp c'est parce que lu tax ñu leen di tudd te mënuñu leen a ñàkk ba ñu tudd mooy dañ leen a joxoon sunu moomeel sunu alal voilà li tax rek ñu leen di tudd tamit mooy chaque jour saa su nekk dañoo waxoon ni ñoom dañoo man nañ leen jox buñ leen joxee ñu defal Sénégal aywa ñu jox leen defaruloon dara Sénégal xaalis bi ñu doon dégg ne voilà jox nañ leen ko te gisuñu dara loo xam ne ni def nañ ko ci Sénégal moo tax ñu leen di wéy di leen tudd voilà di taf seeni photo di leen tudd parce que bu fekkoon tey jii am na ñoo xam ne nii laaluñu woon ci gouvernement taxewuñ ci gouvernement te ñu siiw lañ nekk fii kenn tafu leen defu leen dara voilà parce que ñoom yoruñu woon voilà yëfi sénégalais yi seen yëfi bopp lañ yoroon voilà kon képp koo xam ne gis na ñu taf photom di wax voilà ci moom mooy ñoom ci seen jëm bopp dañoo yoroon alalu askan bi moo tax loolu nag ala kulli haalin loolu moo fiy deñ parce que dénoncé bi nga xam ne ni dañ koy dénoncé loolu moo defar réew moo fi gis tey ji mu développé looloo ko defar parce que tey bu nee la occidentaux yi seen njiiti réew yi ñu ci bare avant seen réew di defaru di baax dafa amoon ay nit ñoo xam ne ni dañ daan luubal voilà mais amuñu woon ku leen di dénoncé mais bi ñu demee ba nga xam ne nag presse beeg wala réseaux sociaux yeeg yooyu boo defee lu toll di tarfataya ni ñu taxaw ci say nopp voilà di la dénoncé loolu daf lay ragalloo day tax tamit wax dëgg yàlla nga delluwaat ginnaaw day tax tamit sa morom mii ñëw ëllëg voilà mii ñëw ëllëg buñ ko joxee responsabilité buñ ko joxee poste buñ ko joxee yëfi sénégalais yi dana xam bu baax a baax lim ciy doxalee dana xam lim moom ak lim moomul ndax bu jëlee li nga xam ne moomu ko gars yi dana dal ci kawam te bu boobaa loolu du ko arrangé loolu du ko bëgg